doom na ngeen xam ne yàlla de soxlawul ci yàlla dara yàlla soxlaalul yàlla dara loolu fa la man yem baatu yem sax da ngay juum di ko wax rek waaye da tuuti kon nga ne fa la man tàmbale waaye yàlla kenn deful sañ a tàmbale ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne kaana allahu wala shay'a maa yàlla nekk na te dara nekkul ci côtéem ci wàllam yépp ndem yàlla sax am na ay wàll yàlla moom dafa dul mbindeef te itam mbindul boppam yonent bi ne kaana allahu wala shay'a maa yàlla de nekk na di yàlla te dara yënguwul wa huwa ala maalihi kaana ila al aan na mu meloon nag nekk na ba léegi noonu la saxe ñu ngi bëgg itam di julli ci sangu ni nga ko waxee léegi alam bi yépp mu yonent bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam te alquran soo ko dee seet daa dégg yàlla di ci wax sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa bët bu mu teggiku ci sa mbokk yi te ñu jiitu woon la fi waaye bu sa bët teggu ci ñoom sayyiduna nuux gannaaw aadama moo fi jëkk nekk yàlla yebal nuux ak ibrahim sayyiduna ibrahim ak sayyiduna muusa ak sayyiduna isa alayhimu salaam ñu tudd leen ulul azmi min ar-rusul mu doon lu yéeme yàlla moo jàpp ci loxo doomu aadama rek di ànd ak moom di ko tetti di ko jubbanti su jengee di ko jàngal nan la war a kàddu war a tàmbale ak nan la war a rafete moo tax sallallahu alayhi wa sallam mbokkam yu baax yooyu yàlla def na fa mu leen tegoon kenn mënu fa yegg ak ñoom ci teg leen fa alayhimu salaatu wassalaam moom yonent bi daan na jékki-jékki bége maamam bi ne ana daawatu abi ibrahim may sama ñaan maam gon ga nangu ana man muhammad daawatu may ñaan ga nangu mooy man ndax yonent ibrahim ba mu nekkee mag ñaan yàlla na nga fi yebal yonent boo xam ne day ñëw ba woo ci man di leer goo xam ne fa mu bàyyi ko la dal di leeral la tàmbalee di leeral ba dugg ci àdduna yëg fekk jàmm war a percer dem ci yeneen univers yoo xam ne ku dul moom xamuloo ko te la ko feesal la ko feeñal moo di guddi rañaan ko muy wax itam ne ñaan googu mu doon ñaan ca Kaaba ga te boobu Kaaba fa sax amagul ca Makka ñaan gaa nangu tey man Muhammad di sëtu kookee ñaanal ana jaawatu abi ibrahim wa bisharatu axi isa may ki nga xam ne Jésus Seydina Isa moo ñëwoon naan ak di préparer àdduna ne waajal leen sama mbokk mu baax maa ngi ñëw man la ñëwoon di bégal àdduna moom Jésus Christ di wax ne sama mbokk mooy ñëw sallallahu alayhi wa sallam mu mel na nag suñu maam ñun ñëpp Cheikhul Hadj Maalik radiyallahu anhu ni mu mel ci yonent bi yéeme na ñun def ñu jur mais ñun xamuñu ko kenn la yu suñu maam jooju di maamu ñëpp te Sénégal yàlla def nañ cëral maam yu baax rekk fi nekk foo jaar rek daje kenn
suñu maam Cheikhul Khadim Cheikh Ahmed Bamba suñu maam Cheikh Abdallahi Niass al Kawlaxi suñu maam Serigne Thiénaba Seck Mari Ndak ak booy juri ko jameen ñi nga potoxlu dem Ndar tariqal qadiriya gàttandu la moo fa jëkk moo fi jëkk sa maam Cheikh El Hadj Malick jàngale ci nag jàngale ga mu niru ci Cheikhul Khalifa borom bone kaari beeg leer yeeg may yi radiyallahu anhu ubbi buntu njàngale jël doomam bu mu jur moom Cheikh Hamid ca Ndar dénk ko Xaali Aman Njaay Sarr muy ki topp ci sëñ Babacar te kooku nekkoon Cheikh Xaadir bu rëy borom xam-xam mu dénk ko suñu bàjjan soxna Astu Sey Malick bu Louga topp ci sëriñ Babacar ci judd jëlaat doomam soxna Umu Xayri Yaasin may ko Alaaji Amar Sow Dagana Alaaji Ablaye Sow te mënoon na ko may da mënoon na su xataloon man danaan ku dul tijaan duma la may sama doom waaye loolu njàngale la am na ñetti bant yoo xam ne daf leen may xaatir Alaaji Ablaye Sow Dagana borom xam-xam bu mag la woon di ko sell di ko baax di borom cër borom cër yi am na ñoo xam ne sañu ñu bëgge cër ba seeni cër suñ ko bëggee ndax bëgge gu ëpp ga sax mën na dox sa diggante ak sa borom ci rapport yi ngeen am sa maam ju baax yi di suñu waajur ñu ñëpp Cheikhul Khalifa sëñ Babacar Si borom may yeeg leer yi ba muy jógee Tiwaawoon romb Ndar romb fépp di dem kër maam bu naama Kunta ca Njaasaan di jël sama bàjjen Mareem Kunta waaye am na ñu mënoon jël Ndar ak Dakar ak fu nekk ay njàngale la sama bàjjen sama yaay Mareem Sidi Kunta nekk ci biir Tiwaawoon mu ñaari bâtiment yu magee bee ñu naan Kawlax ndax sama yaay sukan mi jur Serigne Cheikh ak Serigne Abdoul Aziz sang bu tedd bu Al Amin waa Kawlax la moo tax immeuble boobu dañ ko tuddee Kawlax ñu ne fu góor gi yàlla moom tey fan la war ñu ne fii da nekk demal Njaasaan seet ba te kat du war a mat 50 mètres sax daxul seen diggante moo gën a jege sax sa zawiya maam El Hadj May maam suñu yaay Mariam Sidi Kunta nekk fa bu doon loo xam ne nag loolu dafa roy rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sa maam ju baax ja suñu waajur wa Cheikhul Hadj Abdoul Aziz Al Dabbaax lu nekk waxe na ko ngir delloo nit ñi su fekkee ne dañu jàddoon ci yoon bi mu delloo si leen ña fa nekk wàcc ñu yoon mu di leen gën a dëgëral moom poète bu mag la woon soo ko joxee loxo rek soo yàkkamtiwul rek mu def ay poésie ci yow bokk na ci li mu wax ci wolofal nañ jokk mbokk gi ñun ñii ñëpp te bañ di ko dog te bokk maase fu waay ne ànd ci rafetal ñu ne tekk ne ko nañ déglu góor bi ñu wax mu tàmbali ci Touba ak Tiwaawoon ñasee nag jaamal ak Canaba kadaaka Laayeen wa Njaasaan koo ci gis tera la kadaaka saaxi ma al baqina ajmain bu leen defee ne fi la yem de daa mënul tudd ñëpp rek mu ne kadaaka naka noonu walla sant ci ñooñi saaxi yow sama xarit saaxi yow sama àndoo saaxi yow sama soppe ma al baqin ak ñee ca des ñëpp te tudd ma leen mënuma tudd ñëpp ñu baax ñëpp dañu bari wala yu dañ fi bari nitu yàlla yi dañ fi bari yow koo fi gis teralal màggal te bul doyadal yow koo fi gis màggalal soppal te bul doyadal noonu la dund
dundee àdduna ba dimanche am ja mu dem wuy ji boromam